membre yi ci groupe dégg diine ci mbooleem ay sipooram ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullah umpule woo leen mukk taxawaay bi dégg diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew mu leen di jottali xam-xam bu dëppook alquraanul karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam looloo tax dégg diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar ak di beesalaat ay matériel am saa su nekk ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam looloo tax direction bu dégg diine ubbi buntu yiw tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir dégg diine gën a mën a taxawu liggéeyam ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile 78 514 78 38 ngeen mën ko jaarale ci Wave Orange Money Wizall Ria wala Western Union dégg diine seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam alhamdulillahi rabbil alamin wa salli allahumma wa sallim ala abdika wa rasulika nabiyyina muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa asxaabihi wa man tabi'ahum bi ixsaanin ila yawmi ddin amma baad mbokki jullit yi ñoo ngi leen di dénk sunu bopp ragal sunu borom tabaraka wa taala ci def ay ndigalam te bàyyi ay tereem mbokki jullit yi nañu sant sunu borom tabaraka wa taala ci lim nu jagleel ci ay xéewal te ñu xam ne xéewal yooyu lun ko jéem mënunoo matal mukk cant ga lun jéem a lim mënuñoo lim xéewal yooyu num toll mbokki jullit yi nanuy xalaat ci xéewali sunu borom tabaraka wa taala xóotaay ba ak yaatuwaay ba ak namu kawee ak la tegu ci kaw xéewal yi borom bi tabaraka wa taala defal jaamam yi su fekkee jaarale nañ ko fañ ko war a jaarale li ciy tegu ci ay meññet ak i njariñ yoo xam ne da leen di jariñ fii ci àdduna di leen jariñ fële ñu jëm benn bis yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam rakki baayam ji nga xam ne mooy Abu Taalib te taxawoon ci wetam jàppale ko ci lu ne mu defal ko ci xeetu défendre ko lu bari ci lor yi doon tege ci kaw yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ngir ab wooteem ñu bokkoon di ko dund mu def lu ne ba mu des dugg ci lislaam ak bokk ak jegeñaale ak deret moo taxoon mu taxawu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam géppuk taxaw nag Abu Taalib ma nga tëdd ci ab lalam di xar-xarle faatu dikk na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yëg ne xaq ju gën a rëy ci lu mu ko mën a fay mooy jéem a góorgóorlu ba balaa faatu mu tàbbi ci lislaam mu ñëw toog fi wetam ay sama baay neel rekk laa ilaha illa allah benn baat boobu yi boo ko waxee danaa amul lay fa sama kanam boroom boo xam ne lay woowu yi dana doy sëkk ngir nga mën a mucc waaye bi ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam di wax loolu kàngami Quraysh ña nga toog Abu Jahl ak ku mel ne Abdullah ibnu Abi Umayya ña nga toog naan ko Abu Taalib dangaa nar a soppi sa yoonu baay wa Abdul Muttalib dangaa nar a dugg ci lu bokkut ak li Abdul Muttalib nekkoon
continuer di wax su yonent bi waxee baamtu ñu continuer waxaat baamtu ba Abu Taalib ba muy faatu la mu leen mujj a wax mooy man kay ci sama diine yi bàyyi laa nekk. loolee lu mujj wax daal di faatu mu metti lool nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax amul wenn lay wu mën a sukkandiku ëllëg ba mën koo ràmm mën koo défendre fa kanam boroomam loolee ba mettee alquran dafa wàcc ne ko innaka la tahdi man ahbabta innaka la tahdi man ahbabta walakin allaha yahdi man yasha du caagi ni koo bëgg mu gindiku rek mu gindiku waaye yàlla mooy gindiku ko soob kon mbokki jullit yi xéewal bu rëy ngoo mbokki jullit yi su ñuy lim xéewali yàlla yi tam bari lool nag nañ xam ne xéewal ga ca gën a rëy gën caa màgg gën caa rafet gën caa am njëriñ mooy tawxiid wéetal yàlla nit ki su ñàkkoon lépp ci àdduna ba mu jeex tàkk amatul alal amatul njaboot amatul ay xarit amatul sax ay xame foofu waaye dese na tawxiid ñàkkul dara su ñàkkee tawxiid lu mu mën a amati moo ko amul dara ñooyam kon xéewal gi gën a rëy ci xéewal yi mooy tawxiid tawxiid kat moo tax yàlla bind nu moo tax yàlla yónni yonent yi moo tax mu wàcce téere yi moo tax mu samp ëllëg ay balance ñii natt nit ñi ngir xàmmee ña texe ak ña texewut moo tax ñuy bind téere yi di ko indi kenn ku ne ñu ne la bëccal ñaari téere ci sa wet ngir xàmmee ñu wéetal yàlla ak ña ko wéetalut tawxiid moo tax ñuy wax di tudd àjjana di wax di tudd sawara tawxiid moo tax bindeef yi séddalikoo am ñu wuyul yàlla ñu tudde leen ñu gëm am ñu lànkal yàlla ñu tudde leen ay yéefar loolu lépp ci tawxiid la tawxiid yool yu màgg yu mat ya ci tawxiid lay meññee waaye mbugal ya gën a metti ci ñàkk tawxiid ci lay juddoo tawxiid moo tax luy julli di jublu qibla tawxiid moo tax ñuy wax xeetu lislaam tawxiid moo taxoon ñiy wàcc ay jaasi jullit yi di xeex jaamaarloog ay yéefar kon tawxiid mooy àq yàlla ji gën a rëy tege ci loosu jaamam yi nga xam ne moo leen bind ngir ñu jaamu ko borom bi nee na wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduun bindu ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma loolu rek moo tax ma bind leen borom bi tabaraka wa taala nee na kitaabun uxkimat ayaatuhu summa fussilat min ladun xakimin xabiir nee na téere ngi boo xam ne téere bu xarañ la téere bu détaillé la tukkee ci koo xam ne ku xarañ la ku amul kumpa la muy sunu borom lu ne ca téere boobee alla taabudu illa allah bu leen jaamu kenn ku dul yàlla loolu la téere boobu indi teg ca ni innani lakum minhu nadirun wa bashir yonente bi alayhi salaatu wasalaam na ne leen gannaaw bu mu ne leen bu leen jaamu ku dul yàlla na ne leen man mii day ku leen di bégal la waaye ku leen di xupp laa ku topp ma bégal la waaye ku jàdd danaa la xupp wax la tëkku yi nga xam ne sa borom tëkku na la ko pas-pas boobu yi nag muy pas-pasu wéetal yàlla su fekkee ne nit ki xas na ko am day mucc ci gépp ragal walla njàqare du ragal ku yàlla bind yàlla rekk lay ragal dana xam-xam-xam bu wóor bu àgg ci yaqiin ne borom bi tabaraka wa taala dong képp kese moo yeeyoo ñi di ko jaam leneen lu dul moom yeeyoowul lu toll ne tarfatul ayn ci ñi di ko jaamu ndax ba muy bind bindee fi moom rekk moo leen bind ba mu leen di wërsëgal moom dong moo leen wërsëgal moo rafetal ci ñoom lépp loo xam ne lu ñu aajowoo mu jox leen ko mooy ki xam li nëbbu ci ñoom xam itam la feeñ ci ñoom loolu moo tax mu am sañ-sañu ñi jaamu ko ki bind wërsëgal
rafetal xam sa lépp lu nëbb ak lu feeñ kooku rek moom nga war a jaamu te kooku kenn la borom bi tabaraka wa taala ku am njariñ moo la jariñ ku am lor ci moom la tukkee mooy joxe mooy tere mboolem li bindee fi aajowoo ci seenu dund tàmbalee ko ca seenu noyyi ba ca seen lekk ba ca seen naan ak seeni xel lépp loo xam ne doomu aadama aajowoo na ko ci dund borom bi tabaraka wa taala moo ko warlu képp ko xas xam lool yi ba noppi fas ko adduna ak li ci biiram day soppi ko ci sa kanam duutu mel na meloon ndax xam-xam la boo xam ne ki ko xas xam day daal di ñoŋ ci wépp xeetu jaamu woo xam ne dañ koy jaamu mbindeef wépp xeetu yaakaar wala xeetu ragal woo xam ne dañ koy yaakaar mbindeef wala ñi ko koy ragal ba muy indi lor wala lépp luy jaxasem xel loolu lépp da ciy mucc su ko defee la muy yëg ci xolam muy bànneex ba gën a neex mooy mu yëg ne moom mii boroom bu tedd moo ko tànn bind ko te it moo ko terale mu bañ a jaamu keneen ku dul moom mi ko bind ndax jaamu keneen ku dul ki ko bind ak suufe lay doon ci moom ak doyadi lay doon ci moom ak ñàkk solo lay daan di doon ci moom su boobaa lépp loo xam ne pas-pasu jaahiliya muy ak réer wala ceddo wala ay caaxaan ay xarga fuufa wala yëkkati mbindeef ba teg ko foo xam ne weesu na palaasam yaakaar ne mbindeef mën nay jariñ wala muy lor ci lu kàttan ak suñ borom ba àgg ci di leen sellal wala nga leen di màggal wala nga leen di ragal wala boo jàqee wéeru ci ñoom boo amee lu neex sant leen xeet yooyu yépp da ci mucc la yàlla moom du ko jox mbindeef lii nag mooy diine lislaam dëgg mooy diine ji yàlla yónni woon yonent yi mooy diine ji yàlla taxoon mu wàcc ca téere yi te it mooy fondation diine jooji moo di shahadatu an la ilaha illa allah seede ne ashhadu an la ilaha illa allah su ko jullit bi xasee wax loola mooy lislaam loolu yi la tàmbale ca yonent yàlla nuux ba ci muhammad sallallahu alayhi wa alayhim wasalaatu wasalaam lépp ñoom ñépp buñ àndee loolu yi lañ doon woote lislaam munta am te tawxid amut tawxid bu ànd ak pas-pas bu sell wax ju jub ak jëf ju jub muslim muy jullit bi bu xasee ne laa ilaha illa allah ci aw làmmiñam loola day garab goo xam ne sax na ci xolam te it faaw day feeñ ci ay jëfam ak i melokaanam su ko defee mu wéetal yàlla jagleel ko li ñuy tudde jaamu su kàddug jaamu jibee ci làmmiñam rek amut keneen ku mën a jëm lu dul yàlla kese set nag wecc ci képp wala lépp loo xam ne ñi ngi koy jaamu te du sum borom tabaraka wa taala dalika bi anna allaha huwa alxaq wa anna ma yadcuuna min dunihi huwa albaatil yàlla mooy dëgg lépp lu ñuy jaamu te du moom loola ak neen la wa anna allaha huwa alaliyu alkabir yàlla mooy ku kawe ka te it mooy ku màgg ka kon pas-pas bu wér buñ ko waxee te mooy xéewal gi gën a rëy ci xéewal yi mooy wéetalal sa boroom ci doon gim doon ki bind te wërsëgal di dund di rey wéetal sa boroom ca turam yu sell ya ak melokaanam yu rafet ya wéetal sa boroom ci jaamu ko moom dong bañ a jaamu keneen ku dul moom wéetal sa boroom ci ndigalam yim digle nga jàpp ca tere yim tere nga bàyyi ko loolu yi day su amee xol bi dana wéetal yàlla te su wéetalee yàlla lépp lu ñuy jaamu lu dul sunu borom tabaraka wa taala yooyu yépp da koy dammate sànni ko ca àll ba moo xam nag loolu yi ñuy jagleel lenn ci xeetu jaamu daa nekk luy dund wala mu nekk luy dee
wala mu nekk mbindéef wala muy ay xeer wala mu nekk ay nag wala ay mala yu ñuy jaamu wala sax mu dem ba nekk alal ndax nit dana jaamu alal wala mu nekk dem ba nekk daraja joo xam ne daraja lay jaamu dana dem ba penkook soowu amatu fa ku mën a toroxlul ba ne kii mën na maa dicté ay intérêt ma di ko topp di ko toroxlul ngir ne penku la jóge wala soowu la jóge ki muy toroxlul kenn rek la ki muy topp ay ndigalam di bàyyi ay tereem kenn rek la xanaa lu dul ndigal loo xam ne daa ñëw dëppoog la kenn kookee digle tere yoo xam ne daa ñëw dëppoo ak la kenn kookee tere. Ribi ibnu Amir radiallahu taala anhu daf ñoo gàttalal lii ma doon wax lépp ci tawxiid ba léegi. dañ ko yónni ci jamono Umar ibn Xattaab ci jamono béréb bu yéefar yi ak jullit yi war a daje fu ñuy wax Qaadisiya ca Iraq ab xeex nar faa am diggante jullit yi ak perse yi. Ribi ibnu Amir bi mu ñëwee ba jàkkaarloog général bu perse bi nga xam ne moom la ñuy wax Rustum. Ibnu Kathir moo ko nettali ci albidaaya wa nihaaya am na yeneen i téere yu ko tudd bi mu dikkee daf koo laaj moom Rustum ne ko yéen lu leen tax a jóg mu ne ko yàlla dafa noo yónni ibtaasana allah yàlla danoo yónni maanaam lim ci jublu mooy la ko tàmbalee ca yonent ba ci nun saxaaba yi nun ñépp yàlla danoo yónni ndax li yàlla yónnee jaarale ko ci yonent bi moom la nu yonent bi sax nu taxaw ca di ko woote li nuxrija man shaa min ibaadi ngir képp ku ko soob ci jaamam yi nu génne ko mu jóge ci jaamu mbindeef jëm ci jaamu sunu borom tabaraka wa taala li nuxrija man shaa min ibadati al ibad ila ibadati rabbi al ibad danoo ñëw ngir génne nee na danoo ñëw ngir génne bindeef yépp képp koo xam ne doon nga jaamu keneen wala leneen lu dul yàlla wala ku dul yàlla ñu jële la ci loola yóbbu la ci jaamu yàlla képp loolu yi mooy tawxid mu teg ca ne wa min diqi dunya ila saatiha ñu jële leen ci xat gi àdduna xat yóbbu leen ci yaatu gi àdduna yaatu pas-pas bu wéree àdduna yaatu na ci xolum nit ki lu ko mën a dal ci ay nattu loo mu metti metti ak luñ ko mën a xañ ginnaaw ci mbirum àdduna la loolu yëgu ko du ko yëgal yaramam li feeg laaluñu pas-pasam waaye nag waa ji ci pas-pas bi ak diine ji nag loolu mu disu ko foyee te diine ji amul ay morso yoo xam ne jamono mën naa dem ba jëmmi jamono ñu ne morso sàngam nañ ko ci génne rawatina nag tawxid wa min jawri l adyaani ila adli l islaam nee na ñu génne leen ci tooñaange ak ndëngte li nga xam ne mboolem diine yi nekk na ca muy diine yi nit ñi topp te bokkul ak diine yi yàlla jële leen ci loolu yóbbu leen ci maandu teg lislaam mu ne ko lii moonu tax a jóg mbokki jullit yi kon loolu mooy diine lislaam diine joo xam ne ci wéetal sunu boroom la sukkandiku bu wéetal amatul diine amatul bu tawxid amatul jàppal na diine lislaam amatul te it nag ab jullit bu gëm ne yàlla am na gëm ne yowmal qiyaam mi ngi ñëw muy alaaxira kooku faw pas-pas bu wér boobu dana ko fas ndax gëm gëm yàlla gëm alaaxira loolu mooy tax dana gëm ne yàlla dong lañu war a jaam pas-pas boobu mooy boo xam ne ku ko gëm gindiku nga ku ca woote nga ci njub ku ca faatu texe nga ba faw te duutoo texe yàlla na ko yàlla dootoo texee di texe nga ba faw te duutoo texee di yàlla na ko yàlla may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man kaana axiru kalaamihi laa ilaha illa allah daxala aljanna nee na képp koo xam ne la mujj ci say wax moo di laa ilaha illa allah da ngay dugg àjjana yàlla na sunu borom tabaraka wa taala def la mujj ci sunuy wax mu di laa ilaha illa allah
نسأل الله عز وجل أن يجعلنا أجمعين من أهل لا إله إلا الله حقا وصدقا إنه جل وعلا سميع الدعاء وأهل الرجاء وهو حسبنا ونعم الوكيل صلوا عباد الله وسلموا على البشير النذير السراج المنير محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. لما رأت يأس الطبيب وعجزه. السلام عليكم ورحمة الله. l'islam wooteetina association Darussalam bi boole julliti Somone Ngapparu ak Ngëriñ Bambara ñooy ànd di woo jullit ñépp ci conférence bi ñu fas yéene amal thème ba di ana lu waral fitna yi lëmbe jamono ji ak lu koy saafara. conférencier bi nag di al ustaaz Mor Kébé xafidahullah di ku ñu ràññee ci xam-xamam. kañ la dimanche yemook 26 février 2023 ci bu 15 heures jotee ñu ngi koy amale ci internat bi jàkkarloog mairie bu Somone. ngir yeneeni leeral mën ngeen a woote ci 76 017 41 50 77 443 33 04. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. membre yi ci groupe dégg diine ci mbooleem ay sipooram ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullah. umpule woo leen mukk taxawaay bi dégg diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër. doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew. mu leen di jottali xam-xam bu dëppook alquraanul karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi.